أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم salaamaaleykum mbokk Sénégal mbokk àdduna mbokk diaspora ñu ngi nii tey ci juma Antoura ñu ñëw gis juma ji wéet lool àjjuma jot dégg ñu nodd ci Sénégal li nga xamante ne daanaka man day bi ma juddoo ba léegi mosuma koo gis mu nekk lu tiis loolu te ñun amuñu lu dul diine lislaam amuñu lu dul yàlla tey ñu ngi ci juma ji fekk fii ñaari nit ñi jàng alxuraan tey seen kaamil di jàng maanaam di ñaan yàlla mu musal ñu ci bépp musiba ak balaa jàmm pexe yàlla ak dogal àdduna ak ni muy demee jamono day dox ñu yegg si fii ci jumaa ji fas yéene jàkkante ak imam bi mu sànni ñu ci ay kàddu wax ñu ci ndax lii nit ñi neexu leen waaye àdduna moom li war a am rek la yàlla def ñu bàyyi leen ak imam wax ñu ci ñaari baat. salaamaaleykum imam ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal ñu ñëw fekk jumaa ji tey wéet loolu li nga xamante ne daanaka mosuñu koo gis dañu juddoo ba léegi jamono moo toll fii doxu àdduna nit ñi jaaxle nañ tiis am na ñu waroon dellu ci yàlla ñu gis ni tey fi ñu waroon dellu ci yàlla nee nañ tey bu fa kenn jullee ñu bëgg nga wax ni ci ñaari kàddu ñoo ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay di leen nuyu di leen ziyaara di nuyu Sénégal yëpp di nuyu waa diaspora bi àddina bi yëpp fa tabarakallahu ñëw ci tey nag ci ni ngeen ko waxee ñëw ci Sénégal tey particulièrement Dakar nga ñëw ci dëkk bi ville bi yëpp ajuma jot déggoo kenn benn nodd c'est grave dafa grave te jullit jël nañ décision boo xam ne bu douloureux bu metti ci jullit ñu ne la bul julli juma bu leen julli waxtu yi juróom yi ci bu leen def wazifa bu leen def xadratul juma bu leen def daayira xam nga loolu dafa metti ci jullit wala man loolu mooy dundal ruuxu jullit waaye nag ala kulli xaal su mbir ñi amee dana am loo ko xam ne moo koy soppi soo gisee loo musul gis kon da nga def loo musul def loolu yépp li ko waral mooy nattu yàlla bi nga xam ne moom ñu ko nattoo mooy feebar bi nga xam ne mooy coronavirus boo xam ne dafa lëmb àddina bi def waxuma sax Sénégal waxuma diaspora bi waxuma may dafa lëmb àddina bi su ko defee ñëpp tiit nañu jaaxle nañu ndagam occidentaux yi ak Asie ak fépp ñoo jaaxle ba nga xam ne umra gi tëj nañ ko ak jumaa yi ak ci àddina bi tëj nañ ko nga xam ne dañ leen mettre en quarantaine am ñoo xam ne génnatuñu am ñoo xam ne dañ leen tere ñu circuler ñu def regroupement te ñoom ñoo ñu ëpp doole ëpp ñu moyen mun nañu maintenir seeni njaboot ci biir kër yi ñu dundal leen ndagam ñoom la jaaxal lu dul ñun soo gisee nag ñu jël mesures yi day nekk feebar boo xam ne bu garaaw boo xam ne dafay wàlle te fa gaaw ni muy wàlle te ba ni muy wàlle ki ko am doo ko mën a xam du virus boo xam ne dañ koy gis te ay nit sax suñu jegewu ñu ne sooy wax say tuflit di jëm ci moom te nga amee ko di koy jël ak yu mel noonu loolu su fekkee ne mbooloo lay bañ juma mbooloo la jàkk mbooloo la daayira mbooloo la te ko doo xam kan moo ko amee ak ko amul léegi na ñu jël mesure boo xam ne dañuy wax ne arab yi dañuy wax ne al wiqaayatu xayru min al ilaaj fegu moo gën a faju léegi ñu jël mesure yi pour quelque temps parce que mu ngi bi ñuy jël mesure bi démb parce que dafa toll woon ci 36 cas donte am na ñu wér ñaar ñu wér waaye toll woon nañ ci 36 cas kon mu ngi yokk dem nañu ba nga xam ne foo xam ne foofu la amee dootuñ ko tudd duñu wax yarax am na yarax dootuñu am na feneen parce que ragal ni nit ñi dañuy dawante ay koy su ko defee nag suñ ko commencé di nëbb commencé na garaaw parce que di nga nekk dëkk ak nit mu amee ko te doo ko xam kon su ko defee loolu moo tax ñu jël mesures yi gouvernement jël mesures yi su fekkee ne loo xam ne tere nit ñi julli gouvernement mënu ko ji ko jéem sax mënu ko amul kenn ku nekk ginnaaw gouvernement yaakaar naa
bu teree nit ñi julli ñoom ci boppam sax su ajjuma jotee yow ak ñoom yéenay nekkaloo ci jumaa yi su ñu ñibbi seen kër yi dañuy dem ci jàkk yi ak jumaa yi directeur yi ak yooyu yëpp du noonu kon ñoom du ñu teree jullit yi def seeni farat waaye nag ñoom la yàlla dénk réew mi mu nekk tegu ci seen loxo ñoom nag directif yi ñu joxe suñ ko deful itam suñ ci gisoon leneen dañuy daw jëm ci ñoom ñooy faj suñ leen mettre en quarantaine ñoom la ñuy wax ne il faut ngeen jox ñu dund bu leen di jox dund ñun ay baadool lañu ñoo xam bu dee ñu am doole ñoo ko mënul maîtriser waxanduma ak ñun ñoo am moo tax bi ñu ko xamee xam suñu hôpitaux yi suñ système de santé bi doxul noonu lii su augmenté wu dañu am problème sérieux moo tax ñu jël mesures yooyu bi ñu jëlee mesures yooyu ñu waxtaan ko kilifa diine ñu xamal ne lii c'est normal ak jamono moo ko indi ñu def ko bi ñu juddoo ba léegi ñu ngi ko soog a gis kon fa tabarakallah wax dëgg yàlla métti na julli bu ñu teree julli juma ak yooyu métti na waaye nag fegu moo gën a faju loolu moo tax tey nga gis ñëpp suivre mot d'ordre bi ñëpp jumaa yëpp dañuy vide waaye man li mu ci bëgg a wax rek jumaa yi bu ñu leen kii même su fekkee ne julli wuñ ci jumaa yi ak jàkk yi nañu nodd nañu leen bàyyi ñu nodd quand même nodd parce que nodd gis nga Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu anhu bi muy def jihaad su musoon dem ci dëkk yaakaar ne ay yéeféer lañu dañ ñëw ci dëkk mu ne nañ fanaan ci wetu dëkk ba suñ demee ba fajar suñ déggee nodd ñoo xam ne jullit lañu ñu bàyyi leen suñ déggul nodd ñoo xam ne yéeféer lañu dal seen kaw kon nodd lu am solo la donte nag ñiy nodd nañ dem ci jàkk ji nodd ba pare donte dañuy nodd ba pare tëj jàkk ji kenn ku nekk xam ne waxtu julli bi jot na mu dem julli waaye ñàkk dégg nodd moom dafa mel ne ville morte la ci jullit yi nañu nodd nit ñi nag fegu toog seen kër jiite seen njaboot waaw parce que dem jàkk ci julli farata yi du farata nag du farat waaw fadlul jamaat sokku ci ngëneelu mboola waaye du farat loolu jumaa ji nag mooy farat jumaa yi itam li mu nekk farat su amee ay ngant yoo xam ne yu posé wu kon yow dem juma da lay wàcc yooyu jàngkat yépp xam nañ ko dem nañ ba nga xam ne soo amalee nit soo yorelee nit bor nga xam ne soo amulee te amuloo ko fayee te soo demee jumaa ji nga gis ko te mu ngi lay wër su la gisee toroxal la wala yóbbu la gendarmerie chère yi neen bul dem jumaa wàcc na la al itam feebar ak feebarle ci ngànt yi la bokk waaye nag épidémie bi yaakaar naa ni ci ngànt yi man dama jàpp ne ci ngànt yi la bokk parce que soo demoon tey boo wàllante am foofu ba mu génn law kon da ngay loru foofu wala nga loree foofu kon su ko defee ngànt dafay posé wu kon ñu ngi ñaan yàlla rek yàlla mi nga xam ne docteur yi ak ñëpp dañuy faj waaye du ñoom ñooy wér ci yàlla loxo yàlla ne ñu ngi ñaan yàlla nag fu waay nekk soo nekkee sa biir néeg jaamu yàlla nag yàlla dafa sant ñépp ñu jaamu yàlla wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma nañu ko jaamu yàlla nag soo wéetee da ngay jaamu yàlla soo wettaliku da ngay jaamu yàlla soo wéetee da ngay jaamu yàlla soo wettaliku da nga jaamu yàlla bu dee ñaan nañu ñaan addu'a silahul mu'min wala addu'a muxul ibada loolu yépp su amee foo toog mën nga ñaan nañ ñaan yàlla delloo tuub waaw maa kaana rabbuka mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim lii damay jàpp ne ñun li ñu def ci suñu loxo ay bakkaar ay yoo xam ne adduna bi mu ngi koy dund moo tax yàlla sànni leen virus bii pour ñu mën a delluwaat la'allahum yarji'un ngir ñu mën delloo ci borom bi subhanahu wa taala kon maa ngi wax jullit yi mbokk jullit yi léegi tuub la rek dellu ci yàlla ñaan yàlla mi nga xam ne moom moo yore li te yàlla soo koy ñaan doo ko boole kenn ak lenn da ngay bàyyi moom kot kenn dong moom ngay ñaan moo yore lépp iza saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daay iza daani bi shart iza daani kon suñ ñaanee yàlla rek ñu ànd ñaan yàlla suñu wéete ak suñu wéttaliku yàlla dina teggi li assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم